Marcus Garvey bi nga naan dégg Jamaïque te Jamaïcain yi di ko woy saay su ne mooy Macky Sall mii ngay dégg. waaye yow Oussou mii li muy wax moom. boo ma Oussou wér nga. bu la neexee nga ni wéeru ma mais bu ma mayee ma eggali ñoom ñëpp ku ci nekk di nga xam sa bopp Serigne Touba mi kii du tudd ci boppam moom mi ngi fi mais comme li ma lay expliqué ba man déggoo man la fas yéene ma woon ñëw fii sama kër jëwriñ laa njëkkee. waaw Ousmane Oussou demal kër jëwriñ kon nga baax fii. parce que yi ñuy wax nii ñun dégguñu ko de. non yow boo ko déggul góor yàlla yi ñoom bi ñu ma déggee man l'essentiel du yow kese yaa ma fi Sall mooy indi man du yow kese yaa ma fi indi du sam boppam kese moom fi indi mais sénégalais yi pour ñu jëriñu askan bi. que Macky Sall mooy Marcus Garvey. mooy Marcus Garvey bu demee ba yàlla indiwaat ko mu gane si Sénégal boole kook yenn góor yàlla yi parce que am na lu mu namm ci moom jàngaatal histoire Marcus Garvey ak nga xool fu mu jaar nga xam ne góor yàlla la woon. moo tax man la mouridisme ñun lu tax ñu am benn xam-xam te yow doo ko mën a xam parce que dañu jébbalu suñu borom boo jàngaatee alxuraan boo xoolee wax na la ko nee na la ñi ma jébbal seen lépp ak ñi nga xam ne dañu ma jébbal loxo kese téye leneen li mënu ma leen yemale ak ñeneen ñi. loolu fu mu ko wax. loolu am na boo jànga bu fekkee jàng nga kon yow des nga jàng parce que man dama la nëbb gëj naa liir